aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bàyyi xel académie Minane ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru saxbaan wi ñu nekk di weer woo xam ni saa buñ ci tàbbee xel yépp dina dem ci daje boobu nga xam ni moom la Serigne Touba dajawaatoon ak borom Daarul Muxti rakkam ja ginnaaw bu demee ci tukkeem bu rëy boobu ba dellu siwaat ñu ñëw fii ci Daarul Muxti nag ci Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ne xam ngeen ko bu baax ci taxawaayam bu am solo jëm ci wàllu xam-xam rawat na ci njàngalem Serigne Touba ñu fas yéene seq ak moom waxtaan woo xam ni day jëm ci weeru Saxbaan ci boppam ak solo si mu am ci lislaam waaye solo si mu am ci yoonu murit waxtaan itam tuuti ci dunduk borom Daarul Muxti incha allah moom lañu fas yéene àndal waxtaan wi Serigne Ahmadou ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel ñu jox la kàddu gi bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy bàyyi xel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا sëñ Maam Cerno maa ngi lay ziar bu baax di ziar mbokki taalibe yi nga àndal yëpp di ziar itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di leen ndokkeel itam ci weeru teddu sell wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi muy weeru Saxbaan di ñaan yàlla mu àggal ñu ci bis ba nga xam ne moom lañ cay séenu muy bisu fukki fan ak juróom ci Saxbaan te yàlla defal na ca tawféex ba liñ ciy def ci jaamu yàlla yëpp mu nangu ko te defal na ci ngën ji ak nangu ak barke jërëjëf sëriñ bi. jërëjëf Serigne Ahmadou kon niñ ko junjee woon rek weeru Saxbaan weer la wu am solo woo xam ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni rajab weeru sunu borom la weeru Saxbaan sama weeru koor weeru sama xeet la kon mel na ni Saxbaan weer la wu am wàccuwaay wu rëy ci diine am it sax ay xew-xew yoo xam ni xew na ci yu ci ràññiku buñ bëggoon a xam dayo bi nga xam ne weeru Saxbaan am na ko. jërëjëf sëñ Maam Cerno Saxbaan weer wu rëy la wu sell la wu tedd la wu am ay ngëneel la itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne daaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan nit weer la woo xam ni nit ñi dañ ko sàggane te mu am solo lool nekk ci diggante ñaari weer yu am solo muy rajab ak ramadan di weer woo xam ni dafa bari yu ci xew ndax wëlbati kaaba gi nit ñi di jublu kaaba ga loolu ci weer wi la xew woon am na ñu ne itam ci nisfu Saxbaan la xew woon muy fukk fan ak juróom ci weeru baraxlu ndax xam nga jullit ñi bañ nekkee Màkka dañ daa jublu ci kaaba gi boole kook baytul muqaddas noonu lañ daa jublu biñ ñëwee Madina nag am nañ fukki weer ak juróom-ñaar ak lu topp loo xam ni dañuy jublu baytul muqaddas wan ginnaaw kaaba gi ci weer wi nag am ñu ne ci bis boobu yi nag muy Saxbaan ci la sunu borom tabaaraka wa taala wax yonente bi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satara almasjid alxaram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra mooy léegi dee leen jublu ak kaaba gi loolu nag di xew-xew bu rëy bu am jeexit ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yàgg mébét xemmem ko te ci weer wi ak ci bis boobu ci li ñenn ñi wax ci la kooku suñu borom defal weer wi itam bokk na ci xéewal yi ci ne ak tawféex yi ci ne mooy ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ji maanaam jaam bi lim def ci at mi yëpp ci lañ koy dajale wan ko suñu borom tabaaraka wa taala loolu itam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax ci xadis bi nga xam ne
moom la moo nekk ci at-targhib wa tarhib mooy xadis bi imaamu Nasaayi nettali wax ne sayidna Usaamatu bnu Zaydin radiyallahu anhu moo wax ne damaa wax masa laaj yonente bi ne ko yaa rasulallah lam araka tasuumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasuum min sha'ban dama laa gis li ngay woor ci weeru sha'ban doo ko woor ci weneen weer yonente bi ne ko daaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan wa huwa shahrun turfacu fihi al acmaalu ila rabbi alcaalamin wa uhibbu an yurfaca camali wa ana saa'im dane ko weer la woo xam nit ñi dañ ko sàggane te mu am solo lool dinaa ñëw léegi mooy weer wi yonente bi daa ëpp lum daa woor yonente bi ginnaaw weeru koor lim ëpp lum daa woor nga xam ne léeg-léeg sax mu woor ko ba mu mat sëkk woor weer wépp mooy Sha'ban te loolu am na ci xadis yu wér yu leer ci as-saxiixayni yonente bi teg ce ne ko weer la wuñ sàggane wu nit ñi xamul te mu nekk diggante rajab ak ramadan waaye itam ci lañuy yëkkati jëfi jaam bi wan ko yóbbu ko wan ko sunu borom tabaaraka wa taala ma bëgg nag bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor ndax loolu dana tax ñu jégal la kon la nga xam ne moo weesu ci at mi yëpp donte sallallahu alayhi wa sallam moom ku ne xam na ne moom amul dara ci bàkkaar léppam lu laab la léppam lu sell la waaye kon dañ ciy dégg ne kon weer wi li nga jëf ci at mi yëpp ci lañ koy yëkkati wan ko suñu borom loolu nag am na yeneen i xadis yoo xam day firndeel ne bis bi li nga ci def des na ko wan suñu borom te suñu borom moo leen gën a xam lépp semaine bi itam li nga ci def des na ko wan suñu borom te loolu it ba tey ñëw na ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne biñ ko laajee alxames lu tax mu koy woor dafa wax ne ci la ñuy wane jëf ñi waaye at mi yëpp it li nga ci def dañ ko dajale wan ko suñu borom loolu nag ci weer wi lañ koy def ak ci bis boobu itam muy bisu nisu Sha'ban loolu la borom xam-xam yu bari wax ba tey li war a xew ci at mi borom xam-xam yu bari rawat na nit yàlla yëpp dëppoo nañ ci ne ci bis boobu mooy nisu Sha'ban fukki fan ak juróom ci la suñu borom di dogal mboolem li war a xew ci at mi jub si waaw loolu it ñëw na ci xadis boo xam ne soxna Aïsa radiyallahu anha moo ko nettali wax ne yonente bi kaana yasuumu Sha'baana kullahu yonente bi daa woor weer wépp léeg-léeg maanaam am na riwaayaat yoo xam ne wax ne daa woor ba mu des tuuti illa qalilan am yoo xam ne day wax ne li ëpp ci weer wi da ko daa woor am yoo xam ne day wax ne day woor weer wépp loolu liñ ciy déggee mooy daana woor léeg-léeg xëy na weer wépp daana woor xëy na li ëpp ci weer wi daana woor itam ba mu des ay fan yu néew yu mu ciy dog waaye soxna Aysa bi mu waxee loolu nag da caa teg ne dama ko mas a laaj ne ko nag yow xanaa kon Sha'ban moo la gënal ci weer yi moom nga ci gën a bëgg ndax li nga ciy woor daal gisuma nga di ko woor ci weneen weer nee na yonente bi tontu ko ne ko inna allaha yaktubu fihi ala kulli nafsin mayitatin tilka sana fa uhibbu an yaatini ajali wa ana saa'im mooy képp ku war a génn àdduna ci at mi ci bis boobu ci weer woowu lañ koy dogal mu bëgg nag su ma suñ borom di dogalal may génn àdduna mu fekk ma ci koor te loolu dina tax xëy na te des na ci yaakaar yërmande loolu am na yeneen ni nettali ak yeneen ni yu koy jëmmal yoo xam ne day wane ne li suñ borom di dogal ci at mi yufraqu fiha kullu amrin hakim nga xam ne li suñ borom di dogal ci at mi yëpp am na nag ay werante ci biir borom xam-xam yi waaye loolu lépp day wane màggaayu weer bi rek ak ngëneelam nekk noonu weer wi itam bokk na ci ngëneelam mooy dañoo bëgg ku koy woor ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ayu sawmi afdalu baada ramadan am na yeneen i nettali waaye am na ci nettali boo xam ne wax ne Sha'baanu li ta'zimi ramadan man Sha'ban lépp looy woor ginnaaw bu weeru koor jàlle woor ko ci weeru Sha'ban moo ci gën ngir màggale ko ramadan mi ngoog xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali wax ne xadisun garib nekk noonu yonente bi moom wér na ne am na nettali yoo xam ne day wax ne mësta matal aw weneen weer woor ko ba mat waaye am na nettali yoo xam ne soxna Aysa day wax ne daana woor Sha'ban ba mat sëkk ndax lim ci daa woor itam mësu ko woor ci weneen weer loolu xadis yu bare bare rot na ci yoo xam ni mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Nasaayi ak Tirmisi soxna Aysa wax ne
maa raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fi shahrin akthara siyaaman minhu fi shaaban kaana yasuumuhu illa qalilan bal yasuumuhu kullahu waaw nga xam ne daa wax ne daa woor li ci ëpp wax ne sax xëy na tuuti la ci daa bàyyi daan ne sax lépp sax la daa far woor daanaka dawu ci bàyyi dara kon mooy weer wi nga xam ne wu rasulullahi soppoon la woon wu rasulullahi bëggoon la woon daan ci woor daa ko dundal itam ba tey ngëneeli weer wi buñ ko doon wax bari na lool bokk na ca mooy weer wi ci la julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay bi firndeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi la wàcc wa inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya boobu ci weeru saabaan la wàcc moo tax weeru julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallama waaw ku ne xam na ne itam julli ci yonente bi am na wàccuwaay wu rëy bu mu am ci lislaam ndax fi ne jaamu yàlla goo xam ne yàlla da koy def genn rek lañ ci xam muy julli ci yonente bi salaatu ala nabi amul geneen jaamu yàlla goo xam ni suñu borom dana koy def genn rek lañ xam goo xam ne suñu borom dana ko def muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy jaamu yàlla goo xam ne itam li ci suñu borom di fay néewaane nga gis feneen fu mu koy fay ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne julli na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon man salla alayhi waxidatan sallallahu alayhi ashran maanaam képp ku julli ci yonente bi benn yoon yàlla ci moom di julli ci yow mi julli ci yonente bi fukki yoon loolu nag lu rëy rëy la lu bari ay maanaa ci biiram la ndax suñ borom ak julleem ci doomu aadama xaju benn julleem ci benn julli suñ borom xajul ci doomu aadama wax ma la nag fukki yoon loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nga xam ne day xaw a tolloog la mu wax ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha wa in dakarani fii mala in dakartuhu fii mala in xayrin minhu sayyiduna ubay ibnu kaab radiyallahu anhu mas na ne yonente bi man de damay julli ci yow lu baree bari léegi nag dama bëgg a xam lan laa la war a jagleel ci li may def ci julli yeeg tudd yàlla yi may def ne ko ndax dama koy xaaj ñeenti xaaj benn bi ma jagleel la ko yonente bi ne ko waaw loolu de baax na waaye nag boo yokkee mu gën de mu ne ko ndax dama koy xaaj kon ñaari xaaj benn bi ma jox la ko mu ne ko loolu it baax na waaye boo yokkee mu gën mu ne ko ndax kon dama koy xaaj ñeenti xaaj ñaari yi mu féetaleel la ko mu ne ko loolu it baax na waaye boo yokkee mu gën mu ne ko kon dama la jox lépp rek mooy li may def lépp di salaatu di julli ci yow mu ne ko loolu de boo ko defee idan tukk fa hammaka wa yughfar laka dhanbuk boo ko defee dootoo amati jafe-jafe maanaam sa jafe-jafe yépp suñu borom dana ko saafara jafe-jafe adduna doo ko amati yooyu àllaaxira doo ko am te sa bàkkaar yépp suñu borom dana ko raxas ba doo deseeti bàkkaar moo tax julli ci yonente bi lu rëy la lu bari daraja la mënoon nañ cee wax lu baree bari bokk na ci rek ngëneelam mooy boo jullee ci yonente bi benn suñu borom julli ci yow fukk waaye yëmul ci loolu boo jullee ci yonente bi benn itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci moom julli ci yow fukki yoon itam waaw loolu it maanaam ñëw na am na beneen riwaaye boo xam ne day wax ne boo jullee ci yonente bi benn yoon suñu borom julli ci yow moom it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it julli ci yow nekk noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci moom benn yoon rek ñu yéegalal la fukki daraja faral la fukki ñaawteef yokkal la fukki tuyaaba loolu itam lu ci ne mën a dama wax xaddis yi ci rot te siiw lool te bari lool ba tey bokk na ca muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam ku ko def mel na ne goreel na fukki jaam ca ba jaam di am libéré na fukki nit ñoo xam ne dañ leen a jàppoon ci tooñ mu libéré leen loolu nag la ca ne ci ay tuyaaba yàlla rek moo ko xam ak yeneen ba tey kii julli ci yonente bi mi ngi sabab njéggaluk suñu borom maanaam mi ngi def lu koy may njéggalu suñu borom maanaam kii julli ci yonente bi li cëpp du am bàkkaar
ndax suñu borom da koy seetal ci mboolem bàkkaar yi noonu mu wéree ci xadis boobu ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci bokk na ci itam jëmmi julli ci yonte bi rek salaatu goo def jëmmi salaatu gi daray jéggulul suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci itam jagleeli julli ci yonte bi mooy kii julli ci yonte bi faw yonte bi dana ko ràmbu ëllëg waaw loolu ñëw na ci xadisu sayidna abu daawuda bi jëlee ci sayidna abu bakar siddiq radiyallahu anhu mu wax ne dégg naa ci yonte bi ci xajjatul wadaa mu wax ne inna allaha azza wa jalla qad wahaba lakum dunubakum inda al istixfar fa man istaxfara bi niyatin sadiqatin gafara lah wa man qaala laa ilaha illa allahu rajaxa misaanu wa man salla alaya kuntu shafiahu yowma alqiyaama ku julli ci moom faw yonente bi dana ko ràmm léegi nag foofu mu am benn sew boo xam ne xëy na foofu la ñuy daanale mooy ki jëmmal salaatu ala nabi mooy sëñ Tuubaa loolu amul sikk maanaam sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ Tuubaa ci weer wi la feeñ maanaam fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ci la feeñ loolu mooy wax ji gën a wér nga xam ne fi ne nii dem na borom xam-xam yëpp saxal ko ndax buñ seet loolu lim am ci li nga xam ne moom moo wér mu wax ko ne am na ko ci at loolu mooy ñaar fukk ak juróom loolu moo dëppoog net lib sëñ Moodu Awa Njaay bi la ko sëñ bi waxoon ca bam sa sin ne ko ak dundam mi ngi tolloog ay sóoratu Zumar di ñaar fukk ak juróom te itam sëñ bi ci moom daana waxal boobu ne maanaam ama shara ca la feeñ mooy 1270 yaakaar na 270 ci hijriya loolu nag leen rek lay jamtal mooy fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ci 1270 bu ñu seetloo Rawdu Rayaahiin téere bi mujj mool def ko ci dunduk sëriñ bi loolu lañ ca mujj gën a lëngal. loolu sax laa bëggoon wax ci ginnaaw boo leeralee weeru Saabaan ak solo si nga xam ni am na ko. bu ñu seetloo ci li nga wax daal mooy weer la bu woor ci bëri na ay ngëneel lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gi nga xam ne fonk na ko weer wi ak it woor gi mu ko daa woor ba mel ni sax day woor weer wépp kon weer la wuñ taamu lu bëri ngëneel la ci woor ci weer wi waaye nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee luñ taamu la ci jamono yëpp waaye rawatina jamono weer wi weeru Saabaan waaye li ma ci bëggoon daane la rek mooy fii nga dugg mooy Serigne Touba itam weer wi am na wàccuwaay bu am ci moom. waaye sax xam na du ñàkk ay yenn xew-xew yu am ci yoonu murit. waat na xew-xew bi nga xam ne moom lañ dégmal. te amee ci weeru Saabaan. waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno man damay wax lu bare bari ne nisfu Saabaan mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu yi ñuy màggal fii ci Daaru Muxti bis la boo xam ne bu murit yi war a fonkaat la bu murit yi war a xam ndax ci la sëriñ bi feeñ. loolu wér na te leer na. ndax yeneen dat yi ñu ci wax yëpp day juyoog dunduk sëriñ bi benn mu manqué wala boog du ko mat ndax loolu am na ci gëstu bu yaatu boo xam ni xëy na du fi xaj waaye ku dellu ci téere bi daaw waxtaan wi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin def te def ko ci dunduk sëriñ bi ci njëlbeenam loolu saxal nañ ko ci leeral nañ ci yu bare bari yoo xam ne mooy lëngal maanaam fukki fan ak juróom yi ne ci la feeñ te loolu itam sëñ Cheikh Abi menn mi ñu xam di Cheikh Ahmadou Bamba gën ko miin sëñ Cheikh Abi téere bi mu tuddee xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba loolee la ci saxal am na ñenn itam ci njabootu sëriñ bu mag bi loolu lañ daa wax ak yeneen tegtal yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na yàgg nañ ko wax loolu nag gis naa ne lu rëy la du lu woyof itam ndax buñ gisee mawlidu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi feeñ gi mu feeñ ci gàmmu moo tax moo jural weer wa ngëneel loo xam ni ñëpp di ko dàkk fi ne sëñ Tuubaa sax àgg na ci wax ne faaqa rabiul awwali shuhura nga xam ne rabiul awwal nee na moo gën weer yëpp maanaam laylatul qadr dañuy wax ne laylatul mawlid moo ko gën ndax laylatul mawlid bu amutoon laylatul qadr du am mi ngoog kon loolu te loolu feeñu Rasulullah ci bis boobu rek moom la bahjatu shuhur macha allah mu am beneen mbir itam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga mooy ar rahmatul muhda wax na ne innama ana rahmatul muhda
yooyu suñu borom wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. buñ gisee ci alquran yonente yi Seydina Muusa ak Seydina Suleymaan dañ daa ñaan ci barke bi yërmaande jooji wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirin nga xam ne jëmmi yërmaande suñu borom moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam fa bi dalika falyafrahu ma jëmmi yërmaande suñu borom mooy ki ko jëmmal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu gisee yonente yi ko jiit nag daanañ ñaan ci barke yërmaande jooju laa bëgg a wax bi rahmatika loolu bar na ci alxuraan. léegi nag Sëriñ Tuubaa itam am na beneen mbir mooy njëkk muy feeñ boo gisee nit yàlla yëpp yàgg nañoo junj tëjal lii buy am ci bisu nisfu Saabaan. masalan boo demee ci borom Naatul Bidaayaat bi muy indi ñaanu nisfu Saabaan gi te ñaan googu ñenn sax dañ ko def xadis waaye mel ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud ci la bàyyi ko ak yeneen ñaan yu bari itam am na ci boo demee ci Qaadiriya ak Saadili turuq yëpp dañuy am seeni ñaan waaye ñaan yi dañ ca daa tàbbal at tajallil azam lu mel ne borom Naatul Bidaayaat Cheikh Maal Ayneeni di wax ne ilaahi bi tajallil azami fii laylati nisfan ilaahi bi tajallil azami fii laylati nisfi min Saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubramu asaluka an taksifa anna min al balaa'i ma na'lam. maa ngi lay ñaan ci tajalli mooy leer goo xam day wàcc ci bis boobu. maanaam loolu njëkk sëñ bi nit yàlla yëpp dañ ci daa ñaan tajalli boobu nag bu ginnaaw wér na ne sëñ bi moom ci bis boobu la feeñ maanaam leer gu gën a màgg leer gu sëñ bi feeñ ci bis boobu amul. moo tax tajallil a'zam fi nisfi min Saabaan mooy sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa sax bi mu way xasida gi bi mu way ñaan googu wax na ne rabbi bi xurmati tajallil a'zami fi nisfi min Saabaanin al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lam bil fadli wal manni wa ma la na'lam. maanaam mooy tajallil a'zam fi nisfi min Saabaan maanaam bis bu rëy ngi noonu bis bu am jeexit. ba tey bokk na ci yi nga xam ne moo xew ci Saabaan ak bisam boobu yi mooy xarug weer wi loolu it xew-xew bu rëy la ci lislaam boo xam ni ñenn ñi wax ne ci nisfu Saabaan la xewoon ñenn ñi ne ci biir weer bi rek muy weeru Saabaan loolu it lu rëy la xar gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaroon weer wi nga xam ne waa Makka ñoo ko wax ne ko weer wi day boo ko xaree ñu gis muy ñaari xaaj nu gëm la nee na mu leen bu mu ko defee ngeen gëm ñu ne ko waaw mu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom xaral ko weer wi ay xadis yu bari root na ci ak ay asaar yoo xam ne wax nañu gis wenn xaaj bi nekk safa wenn nekk ca maro maanaam mu def ñaari xaaj ni nga xam ne ñëpp ko gis ginnaaw ba mu dajalowaat loolu xar baax la iqtarabat saatu wa nshaqa al qamar suñu borom juñu na ko itam ci alquran waaye loolu it wax na ne ci weer wi la xewoon jëmmi nisfu Saabaan itam ci weer wi la ne muy bis boobu doon junj léegi te mooy fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan dafa bari yu ci xew nga xam ne xadis yu bari rot na ci lu xaw a jege ñaar fukki xadis ak juróom benn rot na ci di wax ngëneeli weer wi ak ngëneelu bis boobu xadis yooyu nag am na dox am na xeetu doye diguñ ci wax waaye bu yëpp àndee dana am dëgër gu ci ne ni ko borom xam-xam xadis yëpp xamee am na itam ku mel ne Ibnu Hibbaan am na yum ca wéral yi ci gën a tane mooy lu mel ne xadisu Tabaraani bi nga xam ne moom la Ibnu Hibbaan itam wéral te génne ko ñu jële ko Seydina Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yattaliu llahu ila jamii xalqihi laylata nisfi min Saabaan fa yaxfira li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin ne suñ borom dana xool bëtub yërmaane maanaam jaam ñëpp ci guddig nisfu Saabaan bu ñëwee suba la fukki fan ak juróom ci guddi googee mooy guddig nisfu Saabaan am na ñu ne ñaari guddi yi wër bis boobu yëpp ci lañ bokk xam nga fii ci Daaru Muxti moom bis bi la ñuy màggal guddi gi nga xam ne nag mooy guddi googee nee na suñu borom day xool jaam ñi bëtub yërmaane boo xam ni képp ñëpp lay jégal ba mu des ñaar mooy kuy bokkaale yàlla ak naafiq boo xam ni day teqale nit ñi di wax ak a yàq ak a xajamal ak bokk ak kuy noonal nit ñi nekk noonu imaamul Bayhaqi itam nett na ci xadis soxna Aysa radiyallahu anha bi nga xam ne moo wax ne Jibril dafa ñëw ci guddi gi di nisfu Saabaan bi mu ñëwee xamal ma ne lillahi fiha utaqaau min annaari bi adadi shuuri ganami kalb saxoore mooy Jibril da ko xamal ne ko guddi gii de mooy guddi fukki fan ak juróom ci Saabaan
ne suñ borom dana ci goreel ci jaam ñi lu tolloog limu kawar yi nga xam ne ñoo sax ci jurug banu kalb mooy giir gi gën a mag ci giiru arab yi. seen jur gañ yor nag ci ay xara ki bëy la ca sax ci kawar lu ni toll suñu borom dana leen goreel ci sawara. nit ñu waroon dem sawara suñu borom bind leen ñu bokk ci waa ajana. loolu xadis boobu it mas na koo jàpp. imaam ahmad it nettali na beneen xadis boo xam ne mi ngi jóge ci sayyidina abdullah ibn amru radiyallahu anhuma mu wax ne yonente bi itam wax na ne yattaliu llahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min sha'ban fa yaghfira li ibadi illa isnayni musaahinin wa qaatili nafs. foofu da wax ne yàlla ñim dul jégal ñëpp lay jégal ba mu des koo xam ni day waxoon nañ kuy bokkaale yàlla fii da cee dolli kuy noonale nit ñi ak koo xam ne daa rey nit kooku moom suñu borom du ko ci boole. yii nag mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ nit ñi nga xam ne li ñu seq nit ñi lañ ko seqal ñooñu moom suñu borom du leen boole ci guddi gi. loolu nag xadis yu bare bari ni ma ko waxee rot na ci muy dem rek Bayhaqi indi na ci lu bare bari ak Ibn Hibbaan am na yim ci wéral muy dem. bis boobu nag kon moom la ñuy màggal fii ci Daarul Muxti ren mu war a toll ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ci weeru tubaab di bis boo xam ne bisub ñaan la bisub nongu ñaan la itam guddi gi itam borom xam dañ ko tudde laylatul ijaaba mooy guddi gu ñu nongoo ñaan la fi ne boo see borom xam yi tur yu baree bari la guddi gi am dañ koy tudde al laylatul mubaaraka ndax inna anzalnahu fii laylatin mubaaraka dafa am ci borom xam yi wax ne ñu wax ne guddi googu foofu laylatul nisfi min sha'ban lañ jublu dinañ ko tuddee itam laylatul qisma ndax wërsëg yi ak mboolem li nit ki war a am ci at mi ci bis boobu la ko suñu borom dogal te loolu am na xadis yu koy firndeel. dinañ ko tuddee itam laylatul takfir mooy bakkaar yu baree bari itam ci la ko suñu borom di far ci yenn ci jaam ñi. des na ko tuddee itam laylatul ijaaba ndax suñu borom du ci delloo ñaan ci guddi googu yi. des na ko tuddee itam laylatul xayaati ak laylatul iidil malaayika lu ci ne mënoon nañ cee taxaw laylatul shafaa des na ko tuddee waaw loolu itam Abu Mansour Muhammad ibn Abdullahi al Hakim an Naysaburi moo ko tudde laylatul baraa ak laylatul sakki loolu yëpp dañ ko tudde laylatul jaiza itam am nañu koy tudde ak laylatul rujhaan laylatul taadim laylatul qadr am nañu ko tudde laylatul gufraan itam am nañu ko tudde mi ngoog kon loolu day wane maanaam rëyaayu bisi boobu ak guddi googu ak màggaay bi muy loo xam ni yàgg nañ ko màggal njëkk yoonu murit bi yoonu murit taxawee itam yàlla def li ci xew-xew ci muy borom Daaru Muxti daje ci ak sëriñ bi ca Ndar loolu tax sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma moo digaloon waa Daaru Muxti ñu koy màggal waaye bis la boo xam ni ma ko waxee léegi murit yi yëpp la soxal ndax sëriñ bi ci feeñ ak yeneen yoo xam ni ñëpp ko bokk te tawfeex yi nga waxe dolli ko ci mooy sëñ bi safar muy weeru màggal Tuubaa da caa demoon ca tukki ba gis nga ba mu jàllee rek weer wu rëy topp ci muy weer wi gën a rëy ci rëy yi mooy ci weer wi gën a rëy ci weer yi te mooy weeru mawlid nabi mooy weeru gàmmu waaye itam bis bi mu ñu bisee itam di Saabaan wi itam yàlla dogal moom la ñuy màggal fii ci Daarul Muxti waaye itam weer wu rëy topp ci muy weer wi nga xam ne ginnaaw mawlid shahru mawlid moo ci gën a rëy te mooy weeru Ramadan yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne daray hasard amu ci rawatina weer wi nga xam ne ci la salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wàcc ayab salaatu ala nabi te mooy inna allaha wa malaikatahu te sëñ bi moo jëmmal salaatu ala nabi maanaam sëñ Tuubaa li mu def ci salaatu ala nabi maanaam monsieur Fouta xam ku bind lu toll noonu ci salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam day jël lu mel ne rek tey muqaddamatul xidmal kubra nga xam ne murid yu bari dañ ko umpale moom murid boolewuñ ko seen mbir yooyu nga xam ne ay wesat la kubra ak fatxul gafaar ak kubra suxra bi mooy muqaddamatul xidmal suxra ak kanzul muhtadin ak fawzul muti ak ad-durru samin yooyu nga xam ne lacc na ci ay xeeti salaatu moom dara gënu koo kawe ci salaatu al nabi maanaam ci ñuy wax te nit yàlla yu mag yi dañuy gis kenn ku ne buñ koy nettali genn salaatu nga koy xameel donte gu barkeel lay doon nag ñenn ñi dañuy fexe ba lu mel ne masalan al-Jazuli nga xam ne dalaa'ilul xayraat waaye lii sëñ bi bind ci salaatu al nabi nga xam ne lam ca dajale ci ay xeetu salaatu nga xam ne kenn jiituwu ko ci fan yi laa koy waxtaane benn waaye ma ne ko jëmmi muqaddamatul xidmal kubra moom
moom gisuma lu ko kawe ci salaatu ala nabi te murid yi mel ne dese nañ ko xam te rawatina nag yi nga xam ne ay way la lu mel ne tey xidma boobu am na nazmiya am na way ak lu mel ne nuuru daare ni ak jaalibatul maraaxib ak mafatixul bishri ak yeneen kon jëmmi salaatu ala nabi moom ki ko jëmmal nga xam ne dundam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne foo ko tuddee tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu dara gën ko néew gën a am na kenn ci buur yi àdduna yi benn waay bu ko jege woon mu fonk ko ba tudde ko waykatam waaye nag waaye mbir ma neex ko lool mu ne shaairul amiri wa ma bil qalili da laqab nga xam ne jëmmi tudde gi ñu ko tudde shaairul amir loolu rëy ci moom lool nga xam ne fu ñu ko tudde tudd buur bi Sëñ Tuubaa nag mooy koo xam ne fu ñu ko tuddee tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu jagleeg suñu borom la ci moom nga xam ne foo ko tuddee faw nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci turam la bokk da cee laxasu ba mënatu cee génn loolu nag ki ko jëmmal aaya bi wàcc ci weer woowu moom mu wàcc ci weer woowu beneen mbiri Seydina Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib itam ci weer wi la feeñ yonente bi wax ne ana min Xuseynu minni wa ana min Xuseyn loolu beneen maanaa la boo xam ni mën naa doon waxee daanu kat waaye Sëñ Tuubaa mooy ki donn yonente bi sallallahu alayhi wasallam donn goo xam ne zahiran wa baatinan ci anam goo xam ne kenn fekk ko ci waaw kon ana min Xuseyn mën na jamtal loolu ndax ala alladi bayni wa baynahu tasal bi lan fisaalin yaa najiya man wasal sëñ moom jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral gi am na solo lool xam naa ni yaakaar naa ñi bàyyi xel jataay bi leeral na bu baax solo si nga xam ni moom la weer wi am di weeru Shahbaan wolof yi di ko wax baraxlu rawatina bis bi nga xam ni mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ñu koy tuddee nisfu Shahbaan nga xam ni mu ko waxee mooy bis bi nga xam ni ci la ñuy yéegal jëfi jaam ñi ci suñu borom tabaraka wa taala ci la itam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy sunu yaakaar adduna ak alaxira feeñ te loolu lu ko gën a rëy amul ni mu ko waxee léegi lu ko ëpp njariñ kon ci fàttaliku ko amul ndax ci feeñ gi mu feeñ ci lañu suñu borom dimbalee ci lañu xettalee ndax njariñ li nga xam ni moom lañu jariñ kon bis bi mu feeñ bis la boo xam ne ni ko sëñ Ahmadou waxee bis la bu mat a fonk ci jullit ñëpp rawatina ci murid yi muy bis bi nga xam ni itam bi mu jógee ci tukkeem bi ci la dajeek rakam ji di borom Daaru Muxti kon di bis boo xam ne bisu mbégtele itam ndax ba mu tukkee ñibbisi dafa ëndaaleb sëriñ ca kon bis la bu mat a fonk weer wi itam di weer bu mat a fonk di ci barkeelu di ci woor ku mënta woor weer yi itam di ci woor waaye itam di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ñu waxee julli ci yonent bi ci ab murit jàng xasida te di ko sellal wat na xasida yi fi sëñ Ahmadu tudd léegi kon ñaareelu pàcc bi dañ ciy jàll ci lenn ci dunduk borom Daaru Muxti kon